mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëmaat ci teewlu gi ñu dikkaat ak yéen nag ci beneen numéro li ci diaspora bi nag ni ngeen ko xamee dañ koy def saa su nekk ak Baye Diouf en collaboration ak rajo bi nga xam ne moom la jiite di rajo defaral suñu bopp. tey nag ci seen émission li ci diaspora bi dinañu faram-fàcce ay ponk yu bëri fii ci diaspora bi waaye it ci réewum Sénégal. bu ci njëkk nag dinañu dellu si ci sénatoria bi nga xam ne proposé nañ ko woon gouvernement Italie mu bëri nag ay coow ak i ab dina am wala du am Baye Diouf nag dina ci indi ay leeral tey gannaaw ga nag dinañu wax aussi ci mouvement gi ñu duppee les sardines di benn mouvement boo xam ne sos nañ ko fii ci Italie mu indi ba tey coow ndax dinañu dem ci politique ñooñee ñi nga xam ne ñoo di sardines yi am déet Baye Diouf it dina ci indi ay leeral. gannaaw ga nag dinañu wax aussi ci ay cas de racisme fii ci Italie parce que dañ koy faral di gis saa su nekk mbir yooyu nag bu amee stranieri yi étranger yi nan la ñu war a comporté woo Baye Diouf it dina ci indi ay leeral ci biir waxtaan bi. gannaaw ga nag dinañ dem Sénégal waxtaanee it li nga xam ne moom moo fës ci fan yi ñu génn mu di rek gaal gi nga xam ne suux na fële nag ci réewum Mauritanie. te ay doomu aadama yu bëri ñàkk ci seen bakkan ay doomi réewum Sénégal ak doomi réewum Gambie gannaaw loolu nag dinañu tëjee waxtaan gi tey ak beneen xew-xew bi nga xam ne yëngaloon na Sénégal mu di rek mbirum sëriñu daara yi ndax dañ ko war a moderniser am déet dinañ ci waxtaan Baye Diouf it dinañ ci indi ay leeral. du ma def nag lu dul lekk jox Baye Diouf mu nuyoog suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan ci Diaspora Vision ak di ñu déglu rek saa su nekk ci rajo defaral suñu bopp laata nag ñuy dugg ci waxtaan bi Baye ñoo ngi lay dal. jërëjëf Augustin ñu ngi lay nuyu di nuyu bépp auditeur bu rajo defaral suñu bopp ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi seetaan émission bi lii ci Diaspora Vision. fanaa ne tey mooy 4e émission. donc di rafetlu rek réaction yi nga xam ne nit ñi nuñ ko yeggee ci émission bi. parce que émission information waaye leeral information la. dëgg la waaye ay xibaar ñu parce que parfois day xaw a compliqué. ñu dugg ci ko leeral ko fanaa ne nit ñi gis naa ne daal wax dëgg yàlla sopp nañ ko te ñu ngi lay gërëm yow it Diaspora Vision yëpp. jërëjëf Baye Diouf laata nag ñuy tàmbale rek xuus ci waxtaan bi dañuy seetaan benn page publicitaire. rajo defaral suñu bopp toutes les informations pratiques pour émigrer et voyager tranquillement rajo defaral suñu bopp bu Baye Diouf rajo bi leeral bépp xibaar ak i tegtal ci ki di tukki. rajo defaral suñu bopp ngeen mën ko am nag jaaree ko ci internet ci Google Podcast wala Apple Podcast wala boog ngeen rek téléchargé ci Google Play application gi di rajo defaral suñu bopp. rajo defaral suñu bopp toutes les informations pratiques pour émigrer et voyager tranquillement rajo defaral suñu bopp rajo bi leeral bépp xibaar ak i tegtal ci ki di tukki. waaw Baye ci ponk bu njëkk bi ñu war a dellu si waat rek ci sénatoria bi parce que ci dëgg-dëgg ñu bëri nga koy waxtaanee dana am wala du am yow yan leeral nga ci mën a indiwaat Baye Diouf. waaw que Augustin comme ni nga ko xamee wax dëgg yàlla depuis bi ñu defee émission bi nit ñu bëri ñu ngi ñuy oo di mu yónnee ay messages tous les jours. ba bitim réew sax ba Sénégal ba France ba Espagne. maa ngi ciy jot ay appel di laaj ndax sénatoria dafay am ak yu mel noonu. te wax dëgg yàlla keroog bi ñu fi jógee ci suñu émission bi. waxoon naa ne dara leeragul. ñu ngi koy togg te xamuñ ndax dina ñor wala déet. li nga xam ne moom lay wax mbokk yi pour ñu calmer leen mooy déjà éviter ku la ci nax ak ku la wax lu mu taxawul. ñu ngi ci l'an 2020 uti nag l'an 2000 wala avant nga xam ne fii. Samba Boy yi dañuy yeew rek créer seen sénatoria di lekk xaalisi moodu yi. léegi nag ay média dafa am muy Diaspora Vision muy rajo defaral suñu bopp. may wax nit ñi feeg ñu ngi ñuy seetaan feeg ñu ngi ñuy déglu li ci xew man mii ci rajo defaral suñu bopp te xam naa ne aussi ak émission bi lii ci Diaspora su xewee ci waxtu wa ca topp liñ ci wax yëpp dinañ ko leeral. di wax na dëgg feeg gis dégluwuñu rajo bi dégg ci mbirum sénatoria waxuñ ci mooy dara leeraguñ.
fekk seetaan nañ Diaspora Vision gisuñu wax ci mooy dara leeragul. dëgg la kon nag li ñu war a def mooy ñuy capter rajo defaral suñu bopp à travers l'application Play Store. waaye aussi di seetaan Diaspora Vision ci suma page Facebook waaye aussi ci page Facebook Diaspora Vision. nañ xam ne daal bu ci kenn nax kenn feek déggu leen daal ñu wax ci bu ci kenn yëngatu. dëgg la donc mu mel ni ne affaire yi daal taxawagul. exact waaye peut-être ñu leeral rek ne proposition la bu ñu teg ci table gouvernement bi. waaw comme ni ma waxee woon rek keroog moo di ne ay député surtout yu parti bi ñuy wax radical yi. ñoom nag bëriwuñ doole sax ci biir assemblée bi. waaye dañoo am yaakaar ne parti démocratique ak 5 étoiles dinañ leen ci jàppale. ak yeneen mbootaay yoo xam ne nekkuñ ci biir assemblée bi. donc ñu ngi koy togg man maa ngi xool débat yi. am na fu may documenté wu ci débat commission yi. maa ngi koy suivre mais comme ni ma waxee woon dara leeragul nañ xaar parce que débat yañ fay def ak yu mel noonu yëpp xam nga fi mu nekk nii réew mi liñ tal xam naa dinañ ci wax. problème yi ci nekk fi mu nekk nii. problème yi budget bi ñu ngi koy wate pareegul. ay werenteeg ay tey ñuy xuloo diggante l'opposition dirigée par Salvini ak président du conseil Conte. ñu ngi sànnante ay bal tous les jours. donc loolu moo gën a nekk fi mu nekk nii à l'ordre du jour que ay sénatorial. mais su génnee daal maa ngi ciy documenté wu tous les jours. même débat yi nekk ci biir parlement bi maa ngi koy suivre. mais incha allah suñ ci amee lu leer daal dinañ ñëw wax ci. mais fekk génnagul nag. mënuñ cee wax. dëgg la fii ak génnagul mënuñu cee wax donc mu mel ni rek ne leeragul teg nañ ko ci table gouvernement bi comme ni nga ko waxee. peut-être rek étranger yi fi nekk extranjers yi rek gën a am dal. gën a am patience xaar daal. xaar xam nga nag mbirum Italie moom ak seen i bureaucratie ak seen mbir ni muy demee toujours du gaawee noonu. daal du gaawee noonu exact. surtout nag ñu bañ aussi maanaam di ci mal orienté nit ñi parce que tamit boo demee ci réseaux sociaux yi day mel ni ne coow li bëri na lool. coow li bëri na lool yaa ngi ma ko doon wax ne sax am na ay indiens yu ci commencé def ay vidéo dëgg la ak yeneen xeet. napolitano yi ñoom léegi daw nañ ñu. ndaxte biñ commencé ci wax ba léegi. xam nañ ne kenn mënatul dóor sénégalais yi. dëgg la waaye nag comme ni ma waxee daal. 2012 de wax dëgg yàlla ñu ci bëri wax nañ ma ko. ca ba ma ci defee vidéo sur YouTube. ñu ci bëri ca lañ échappé ci nax yi. loolu nag 2012 ak léegi xam nga presque 8 ans la. yàgg na waaw ñu ngi ci nekk nag di ci dox te duñ ko bàyyi gis nañ njëriñ ni pour xeet gi. te ñun li ñuy def yëpp dañ koo jagleel xeet gi ñu bokk. muy xeeti Afrique xeeti Sénégal. suñ sañoon wax dëgg yàlla lépp lu xew rek ñu am taxawaay bi mu rafet loolu rek ñu ci motiver. waaw loolu dong ñu ci motiver xam nañ donc bu ci kenn nax kenn. wax dëgg yàlla wax bu ci kenn nax kenn donc nañ xaar su ñëwee dina leer tant que nag leeragul ci bopp ñi koy doxal. bañ jot si ñun mënuñ ko leeral. dëgg la waaw sinon ay waxtaan sànni bal la rek. su ma sañoon sax su nekk loon oo yi ñu may oo sax tey mën naa am duñ ci wax. mais oo yi ñu may oo tous les jours maa ngi plus de 100 questions yi temps sax du ma tontu ci nit ñi parce que mënumaa tontu ñëpp. mais nag ki ci wax rek dama lay yónnee audio yi ñu def rek lay def. pour ñu déglu ko. jërëjëf Baye Diouf ak lu ci mënta am rek rajo defaral suñu bopp dina ci indi ay leeral waaye it Diaspora Vision dina ci indi ay leeral. ci ñaareelu ponk bi Baye Diouf nañu wax nag ci mouvement gi ñu duppee les sardines de defe naa xeetub jën la. donc mu nekk nag benn mouvement boo xam ne dëgg-dëgg temps yi nag ñoo ngi yëngal biir Italie. fu nekk nag ñoo ngi fay def ay manifestation démb rek daanaka fii ci Brescia lu mot 3 junniy nit daje nañ fii it def seen manifestation yooyu. waaw sardines yooyu yow Baye est-ce que mën nga ñu wax lan moo leen tax a jóg. waaw jërëjëf Augustin di xanaa rek tooñ. soo mbokki pulaar yi parce que benn booy pulaar daf ma doon laaj ne lu xew poti sardine yi ñu koy joxe ci place yi moo foog ne dañuy mayee pot yi parce que Milan comme ni nga xamee comme ni nga ko gisee biñ ko defee Piazza Duomo tubaab yi bëri ku ci nekk da nga ñëw ak sa poti sardine. dëgg la waaw di leen wax ne nag du pour lekk du mbirum lekk waaye lii benn groupement la mouvement boo xam ne mu nga juddoo ca Bologne. dëgg ay ñeenti jeunes duñu ay étudiants sax parce que jàng nañ ba jeexal ñoo gisoon ne élection yi nga xam ne région bu Emilia Romagna mooy boole Bologna ak Parme muy région yi gën a am doole soo génnee ci Lombardie en termes de richesse. en termes d'agriculture wax dëgg yàlla région bu dox la région boobu nag
depuis presque année 40 ba léegi ñi ñuy wax la gauche sinistra bi ñoo koy jiite. ñu gis ne Salvini wax dëgg yàlla sur juróom-ñeenti élection ci région juróom-ñeenti yëpp moo ko gagné. ba ci mujj muy Umbria. te Umbria région boo xam ne gauche bi ñoo ko yàgg di yore. léegi nag xale yooyu ne wax dëgg yàlla bëgguñ Salvini ñëw gagné seen région foofu ci Emilia Romagna parce que nee nañ waa ji discours am dafa violent. discours audio maanaam haine discours de haine maanaam bañ nit ci loolu lay gën la koy nit ñi gën toppee te nit ñu bëri loolu la ñuy gën a xaar ci moom. ñoom nag ñu ne sans ñu nekk parti politique moom ñeenti jeunes yooyu kenn ki ñu ngi koy ooyee Mattia Santori. mooy ki ci gën a feeñ ki ci gën a fës. ñu ne daal nañ xeex pour que discours haine boobu ci mbirum politique mu dënc. dëgg la ñu oote woon ca Bologna bés bi nga xam ne Salvini dafa doon dajale ay nitam ñoom ñu dem ci grand place ba oote ay nit def ko ci Facebook mais macha allah plus de 6000 personnes. mu am succès. mbir ma vraiment dem doyo bëri nit torop ñoo ëppale sax nit Salvini mi oote woon. mbir mi nag li ñuy wax def tache d'huile maanaam. xale yu bëri jeunes yu bëri ñu ci ëpp jeune lay ay jigéen ak góor. di ci topp reprendre thème bi. ba fi mu nekk nii foog naa ne plus de 30 dëkk dajale nañ ko. def nañ ko. yaa ngi wax Brescia foog naa. waaw démb samedi lañ doon def Brescia te bëri woon na ay nit. 3000 personnes dañoo. muy 3000 personnes. di wax ne donc ñoom vraiment dañu def lu bees maanaam ñu bokkul ci benn parti ñoom nee nañ bokkuñ ci benn parti muy dëgg même su fekkee ne parti bi nga xam ne lañ gën a contre muy parti Salvini bi. lu bees la ndaxte ku bokkul ci parti yoroo mouvement yore dara oote nit ñi. topp la wax dëgg yàlla dafa faire réfléchir man maa ngi koy déglu bu baax di ko suivre mu ne ñoom politique guñ en tant que parti mais dañuy politique pour ñu civiliser discours yi. d'accord bañ intégrer ñëpp. maanaam langue politique yi daal xasante beeg. violence beeg xasante bi waaw te boobu ñoom ñu ngi ko gën a fës nag. Matteo Salvini bu Lega. dëgg lañ ko gën a fës. léegi nag li ci bees moo di ne soo analyser mbir mi moo di ne dafa mel ni la jeunesse italienne parce que affaire yi jeune la les sardines affaire yi jeune la. dañoo sonn ci slogan yi ak discours yu guddi yi. wax ju bëri rek ak wax ju bëri discours yi gis nañ ne wax ju bëri jéeg ak ay slogan yu fort yooyu fu ñu koy utiliser pour dóor ay nit la comme ni ñu koy waxee suñu réew ay dóor la. ñoom ñu ne nañ def discours loolu tax ñu ut tur bu yomb les sardines. waaw est-ce que mën nga sax revenir si un peu ci tur googu ñoom ñi nga xam ne. waaw tudd nañ ko defe naa sardine xeetu jën la si wolof defe naa. moom juumul. waaw yaboy la wala yaboy ci wolof wala boog mbërëg ñi nga xam ne ay lébu lañu. waaw wolof sax dinañ xam sardine. waaw poti sardine. ñoom lu tax ñu jël tur boobu. moo di ne sardine yi dañ ci nekkee ci géej gi. doo gis meeg benn sardine buy fay boppam. buy demal boppam groupe la ñuy doon. groupe la ñuy doon groupe boobu noonu ñu doonee groupe nag moom noonu la buggee. jeunes yëpp dajaloo noonu. ci symbole bi la daal. donc loolu mooy principe bi maintenant li ci bees ci soo ko gëstoo moo di ne xam nga dama ne discours yu ngand yi ak slogan yi politiciens yi ñoo ci gën a aay. suñ réew xam nga slogan yi moom. suñ ko doon tal Sénégal duñ fi jóge léegi nag ñoom ñu génnee discours boo xam ne du am slogan te am discours yu bëri xam nga soo seetloo loolu dafa mel ni lu xew Italie ak Europe. parce que gis nga mouvement gilet jaune. xam nga gilet jaune. mbubb la rek. ñu jël ko mais c'est pas chargé émotivement. d'accord. soo gisee tamit avant ñoom mouvement 5 étoiles mouvement la woon. 5 étoiles xam nga c'est pas chargé émotivement. d'une manière émotionnelle hein. Sur le plan affectif c'est pas chargé ah. ñoom it ñu jël li ñuy wax les sardines parce que soo gisee sardine
xam nañ ne jën la rek mais amul benn émotion bu mu àndal. mbaa Salvini bu leen tëmbalee ab meeb du leen xaw a jaxase wala. non c'est-à-dire Salvini moom li mu wax moom mu ngi leen di tooñ mu ngi leen di tontu parce que xam nga jën sardine moom mu teg muusam moom ab muus. moom daal meebam ab meebam mooy abul meeb daal ab muus daal la sax. ab muus parce que muus ak jën moom beneen muus ak jën xam nga lu métti la. dëgg la surtout nag ci jën. moom ci page Facebook am. gàtt yi nii mooy. moom mooy symbole bi waaw mooy symbole moom ay muus lay génne. waaw teg jën bi gis muus mi di lekk jën bi. maanaam su deful ndànk moom ku dafa bëgg ku provocation. ku ko provoqué moom mu provoqué la. loolu mooy stratégie am te xeex la bëgg maanaam ku ko cokkaas mu dem ak yow ci làmb ji. dëgg la maintenant donc comme je disais mooy mouvement yu ci bëri léegi en Europe pacifisme la ñuy wax respect écologique. respect de l'environnement moom Matia boobu ci loolu sax la jàng comme capitaine yi bateau allemand bi Karol Racket bi doon indi booy ñoom dañoo te environnement mu ngi njëkkee ci ñu doxalin bi yëpp ñu yemale leen ci àddina bi parce que nee nañ Europe ak pays industrialisés yi ñoom ñooy consommer lu ëpp ci àddina bi ba tax réew yu ñàkk doole yi énergie beeg environnement bu baax bu ñu mënoon am resté seen réew mënuñ faa resté. dëgg la sax parce que réew yu développé yi daanaka dañu ne sont les plus grands pollueurs. ñoom ñooy gën a polluer àdduna bi. mu ngoog donc maintenant donc mouvement sardine boobu lii affaire moo di ne yoruñ programme politique nee na ñoom politique guñ. politique dans ce sens politique de parti politique sur le plan strict defuñ ko. sur le plan général la ñuy def est-ce que dinañ sóobu. xam naa ne politiciens yu bëri ñu ngi leen di xëcc bëgg a xëcc ñuy résister yu mel ni parti démocratique bu Italie est-ce que dinañ ci réussir ba noppi nag li wóor nag moo di ne il faut ñoom ñu engagé wu ñu xam liñ bëgg. foofu la sax parce que tamit bu fekkee ne ñoom mouvement bi fa noonu lañ ko yemale rek bañ a dugg ci langue politique bi je pense que man it ci sama gis-gis bu gàtt. dina xaw a jafe tuuti parce que tamit taxaw noonu rek ci touche bi. di bëgg a indi beneen gis-gis ci wàllu politique. te demoo ci langue politique bi toujours na am jafe-jafe parce que boo xoolee mouvement 5 étoiles tamit ca origine ba. waaw te ñu tàmbalee ab mouvement la woon. mais gis nga dañoo damm koñ parti politique bi daanaka dikk maanaam ñoom ñu bañ a dugg ci langue politique bi. bëgg a xeex quand même doxalin bi nga xam ne peut-être jaaduwul ci niñ ko gisee. dugg ci politique bi est-ce que gënul yomb. waaw man am naa yaakaar ne parce que ñoom le 14 décembre la ñu war a def. journée buy clôturer seen mouvement yooyu à Rome mu nekk nga xam ne dëkk yëpp ay ñëw te nee nañ su paree le 15 ñoom ñiy diriger affaire bi dinañ dajale waxtaan xam ban position la ñuy jël comme Bologna la juddoo te Bologna symbole la pour la gauche pour ñun loolu rek tekk na lépp parce que Salvini moom su jëlee Bologna mooy président mooy premier ministre lay jëli wala président de la République. waaye nag dooleem daanaka jeexagul de. dooleem jeexagul mais am naa yaakaar ne waa Sardine boobu le 15 dinañu wax pour ñëpp dem woteel parti démocratique ci Emilia Romagna. suñ ko waxul duñ may ouverture tamit dinañ ko jéem a misaal pour nit ñi comprendre. donc moom Matteo Santori boobu. gars yi nee nañ ko kaay dugg ci parti ba proposé nañ ko sax mu nekk candidat ci région Emilia Romagna nee na bañ na parce que amagul position officielle boo xam ne mouvement bi da ko war a doxee. pour man si suma xalaat mooy suñ demee nekk parti politique day yàqu c'est comme mouvement 5 étoiles rek. noonu lay mujjee daal. pour man foog naa ne politique nit mën na ko def sans chercher le pouvoir mën nga influencer le pouvoir mais sans chercher ko. D'accord. Parce que nag comme ni mu ko waxee moom ñoom du seen liggéey changer réew mi wala doxal économie bi wala loolu ñoom du seen liggéey. maanaam doxalinu politique daal dafa dañoo war a am yeneen i gis-gis yu bees. voilà yeneen gis-gis yu bees ba noppi mobiliser citoyens yi. parce que politiciens yi fekk citoyens yi ñaari mbir la bëgg. mooy citoyen bi di ko topp ci li ko neex te du réfléchir wala citoyen bi toog këram bañ a wax dara. donc foog naa ne mobiliser citoyens yi pour ñuy xalaat ci li nit ñi di proposer bañ rek nit wax na rek ñu tàcc ko comme saa waay ni muy def nii wala ñu naan politiciens yëpp amuñ njëriñ dem toog seetaan leen loolu mooy li nga xam ne moo war a jógee ci àddina bi non seulement Italie mais encore suñ réew
te xam naa ne suñ réew manifestation yi gis naa ne sax mu fay bëri mais dañ leen di empêcher ñu manifester foog naa ne lu ci nekk rek sans pour autant chercher à arriver au pouvoir ni nga xam ne Europe bi bañ a discours yu mag yi wala les slogans creux yoo xam ne du tekki dara fexe nit ñi ci lu tuuti ñu mobiliser leen parce que nit mën na manifester pour une chose sans chercher le pouvoir ba nag citoyen actif foog naa ne citoyen participatif et actif foog naa ne loolu la mouvement bi ñu koy wax les sardines moom la wone xam nga France amoon na fa muy les gilets jaunes malheureusement ñoom it avec le manque de programme xam liñ bëgg moo tax presque ñoom deewaguñ mais presque ñu doole ba mu amoon mu ngi jeex donc est-ce que après élection Emilia Romagna bi mouvement les sardines dina am doole dina continuer wala déet c'est à voir mais selon moi li ko juddul la fekk mu juddoo Bologna rek ci Salvini doon fa dem pour man dañoo bugg a yee nit ñi ne Salvini bu mu ñu nax ba jël Emilia Romagna parce que su jëlee région bi rek mooy wax dëgg yàlla Italie yëpp day changer parce que il dirige déjà 9 régions yi ñu mujj def élection moo ko gagné donc su gagné bi muy 10 presque majorité région yëpp moo ko yore donc loolu daal man noonu laa ko gisee daa mouvement bi. voilà ci beneen wàll est-ce que yaakaaroon ci aussi ne maanaam effet de mode la rek. fu ñu daje rek nit ñi ñëw ay milliers de personnes ñëw mu nekk lu xew ci jamono rek ñu ciy topp sans pour autant mu nekk loo xam ne lu ñu gëm la benn conviction bu dëggu la ci ñoom. waaw ku déglu le jeune Mathias Santori da nga comprendre ne moom gëm na dara quoi gëm na que le discours violent bi politiciens yi di utiliser lu ko métti la. parce que lu tax ma laaj boobu. parce que politiciens yu bëri aussi ci beneen wàll dañ leen di laaj d'accord mouvement bi existé na ñoo ngi drainer ay foule yu bëri. mais lan mooy seen i gis-gis ëllëg maanaam ci beneen wàll ndax am nañu programme. waaw xam nga moom comme nee na politique yi parti citoyen kenn mënu koo laaj programme citoyen ñoom nekkuñ parti politique nekkuñ mouvement politique au sens strict du terme bien que li ñuy def ci mbirum politique la ñuy wax ñooñu mënuñ leen obliger parce que loolu mooy yëfi parti politique yi c'est-à-dire dañuy bugg ñoom nga mel ni ñoom te comme ni ma waxee citoyens yi nag am nañ droit yeewu ne dañuy manifester parce que dëkk bi setul ñëpp jóg ne dëkk bi setul politiciens yi ñu pousse politiciens yi ñu def ko moom li mu wax moo di ne discours violent bi ak haine bi nekk ci mbirum politique nañ moom la ñuy xeex. D'accord. donc fa loolu programme la benn point la. D'accord. mais mënuñ leen wax lan nga xalaat ci économie bi lan nga xalaat ci l'emploi des jeunes loolu liggéey politiciens yi but pouvoir ñoom nee nañ utuñ pouvoir bëgguñ sax nekk candidat mais dañoo bëgg que discours politique bi gën a civilisé te loolu wax dëgg yàlla gis naa ne def nañ loo xam ne ñu politiciens yu bëri mënuñ ko moo di ne sur ce discours rek ñu mobiliser ay centaines de milliers de personnes loolu politiciens classiques yi mënuñ ko donc man je pense que est-ce que dina mais même su yemee fii sax déclic la parce que am nañ ci ñu ci bëri léegi ñu commencé di réfléchir parce que politiciens yi dañoo am capacité de communication et d'endoctrinement soo defoon nank rek ñu yóbbaale la dëgg la te loolu mooy force politiciens yu bëri loolu seen force moo di ne dans un jël benn discours creux Italie dafa amoon na fi ba ki ñuy wax Mussolini la mu doon wax kenn xamul lan la mais fexe na ba jiite réew mi yëpp ba indi fi ay problème bañ mujj koo boom fii ci Milan donc foog naa ne citoyens yi dañoo war di réfléchir di utiliser seen cerveau ci li ñuy dégg parce que politique du diina àddina la yem kon nag bépp politicien buy wax ak yow war nga bañ a def rek sentiment mais nga utiliser tout xel nga càmbar li muy wax nga jàmbar li muy wax parce que soo xoolee lam doon wax daaw nuróog ak li muy def ren mën ngaa wax ne kat kii peut-être li muy wax gëm na ko mais xam nga politicien boo ci jël la mu waxoon daaw li ñuy waxeet suñu réew la waxoon daaw ak li mu wax ren da nga gis mu wutee donc mën nañ ci def dànk donc loolu daal je pense que ñoom dinañ lancer benn grille d'évaluation des politiciens dëgg la waaw surtout nag lutter contre la violence et le discours de haine bi nga xam ne moo nekk ci langage politique bi fii Italie dëgg la ci li nga wax rek mooy ne li leen tax a jóg ba tey rek mooy fexe daal
ba citoyens yi di mën a discerner. langage bi nga xam ne moom la politiciens yi di utiliser. exact pour quand même ñu mun a jël ay positions. ñu mën a jël ay positions di leen influencer aussi maanaam di leen drainer di leen entraîner ci li nga xam ne moom mooy li gën ci citoyens yi. parce que pour wax la rek pour jox la rek cas bu moo di ne. parti extrême droite yi problème mi Italie yëpp ñu ngi ko fës arrivé immigré yi te ñëpp xam nañ ne arrivé problème Italie du loolu parce que problème Italie te pourtant jeunes immigrés jeunes italiens yu bëri ñu ngi émigré. ñu ngi dem Allemagne ñu ngi dem Angleterre te loolu duñ ko wax mukk doo yiitaan rek ñu cof ci wax ne war nañ trouver alors que ñoom la war pour ñu régler l'emploi des jeunes ici en Italie donc il faut faire très attention ci discours yi politiciens yi di extrême droite malheureusement italiens yu bëri du ñuy utiliser seen cerveau peut-être dans tous les pays sax noonu la mais duñ utiliser pour analyser très bien les discours des personnes ñëpp gis nañ parti boobu Matteo Salvini et 49 millions d'euros yi ñu koy jiiñ ne moom lañ yàqate moom Matteo Salvini avant muy feeñ waa sud ba la doon discriminer ne leen nañ leen génne ci Italie léegi mu ngi dem di gagner ay régions sud ba nga xam ne am na quelque chose am na kii moom le pouvoir rek ku ko intéressé waaw je ne veux pas être ni ñu koy waxee kuy contre-attaquer mais damay analyser rek wax li nga xam ne foog naa ne mouvement les sardines là foog naa ne seen motivation principale mooy éviter que Matteo Salvini gagne Emilia Romagna est-ce que léegi après dinañ sa mais suñ commencé naan dañuy def parti politique rek nee nañ peut-être jox nañ leen dans les sondages que 5% des Italiens mën nañ leen woteel bëgg nañ leen woteel mais suñ duggee ci politique rek mën na indi ay jafe-jafe. jafe ji nga 5 étoiles ni mujjee lañ doon wax yëpp bañ yoree pouvoir bi rek xam nga ñu ngi baissé. dëgg la donc il faut faire attention moi je pense que ñu créé woon sax benn sorte de ONG politique. mooy gën que ñuy te sans chercher à avoir le pouvoir. d'accord mën nañ peut-être appuyer quelques partis mais sans chercher à aller au pouvoir. doo xam ne day influencer ñi nga xam ne ñoo nekk ci bopp nguur. ci bopp te loolu manqué Italie loolu fi manqué woon na quoi. ñuy éveiller les consciences moo fi manqué. dëgg jërëjëf Baye Diouf ci leeral yooyu nga indi ci mouvement boobu di les sardines lëmbee jamono di def nag ay yëngu-yëngu yu bëri fii ci réewum Italie. dañu dugg nag ci ñaareelu ponk bi muy ay leeral yoo xam ne war nga ko mën indi ci li ñuy wax pignoramento controcorrente ak ñi nga xam ne maanaam du ñuy fay seen i ay taxes ak lan moo mën a dal ci seen kaw. waaw Augustin laal nga sujet bu très délicat surtout pour ñun sénégalais parce que xam nga fayum impôt Sénégal presque duñ ci sonal kenn. ca tàngi tubaab bi dégg naa sax dañ ci doon weexal dañ ci doon poudre ku bañoon fay impôt dañ lay poudre dañ la doon teg poudre la yal nañu yàlla musul ci loolu Italie nag xam ngeen dafa am déficit ba nopp am dette bu mag ñu gis ne li ñuy wax évasion fiscale maanaam ñi bañ a fay impôt dafa bëri ñu ne nag léegi pour résoudre problème Italie mooy wàññi ko wàññi ñi bañ a fay ñu tuutal looloo tax ñaari at yi wala ñaari at yi passé ñetti at yi ñu def loolu ñuy wax rottamazione maanaam soo yorelee nguur gi 25 000 euros ñu ne la wàññi nañ la ba 15 000 euros fayal 10 000 yi. yombalal la ko daal yombalal la ko. mooy li ñuy wax les cartels de l'agenzia delle entrate. yàlla def na daaw bi mu xewee wax naa ci informer nit ñi gis naa koo xam ne mu ngi yoroon presque 20 000 euros 80 000 euros gis naa ci benn bengalais la ko 80 000 euros la yoroon wàññil nañ ko ba 10 000 euros. liñ ko wàññil bëri na. li fa wàññil bëri na ba 10 000 euros mu su ko 10 000 euros bi ñu ne war na ko fay ci durée 5 ans xam nga loolu wax dëgg yàlla yombal la. biñ ko waxee artu woon naa ci sax nit ñi ne léegi nag lii su passé képp ku ci bokkul xamal ne gars yi dinañ jóg ci sa kaw. wala képp ku ci bokk te la nga war a fay mottali defoo ko dinañ jóg ci sa kaw. te xam nga léegi contrairement à 15 ans ou 20 ans mooy
l'internet kenn mënatul rëcc kenn mënatul rëcc itam looy jënd xam nga il faut ñu laaj la sa codice fiscal. dëgg la looy contrat booy def il faut ñu laaj la sa codice fiscal xaalis bu dugg ci sa poste pay ñoom mën nañ ko xam donc léegi nag ñu ne ñu commencé loo xam ne peut-être amuloon ci ñi nga xam ne defuñ rotamation na boobu maanaam demuñ bor yi ñu am ñu wàññi leen ko ñu fay la ca des léegi nag commencé nañ loolu lu bees lu ma gis la parce que depuis may def liggéey bi musuma gis loolu léegi ñi nga xam ne dañoo am contrat de travail di liggéey dañuy séquestrer sa salaire maanaam dafa am luñ ci en italien pignoramento maa ngi koy fàtte baat bi sax nuñ ko war a tekk ci français mais luñ ciy comp daal waaw dafa am ci salaire bi luñ ciy comp obligatoirement ki ci gis mooy 25 000 euros la yore woon xam nga 25 000 euros te suñu comp sa salaire bi maanaam mën nañ jël 1/5 d'accord maanaam su nekkee 1250 la mën nañ jël 250 yi d'accord pour fay 25 000 euros yi loolu ñuy wax pignoramento cessione del quinto la tudd ci italien muy le 1/5 du salaire mën nañ ko nangu. boo bañee fay daal. boo bañee fay. d'accord te suñ xasee ba yónnee employeur bi dafa war exécuter par force parce que loi la su ko deful moom mooy fay moom employeur te amul benn employeur bul fayal. amul intérêt bi. donc problème bi loolu la nekkee donc ñi nga xam ne mais surtout nag li may wax te nag mu bëri trop nag ci suñ mbokk commerçant yi suñ mbokk yi nga xam ne dañoo ubbi parce que IVA ak registre de commerce surtout ba presque 60% sénégalais yëpp loolu ñuy liggéey maanaam ci wàllu commerce lañ nekk te soo amee partite IVA am registre de commerce presque li ngay foor a fay IMS rek presque 5 000 euros la par an bokkul ak IRPEF muy impôt sur le revenu bi nga xam ne presque mën na dem ba 3 000 euros xam nga donc li nga war a fay annuellement muy 8 000 euros soo toogee 10 ans fayoo ko rek 80 000 yi ak taxes ak intérêts yi ñëw na. te doo ko yëg sax wax day gaaw daal. donc li nga xam ne moom lay diggal suñ mbokk yi moo di ne te loolu dafa mën a nekk léegi avec codice PIN wala codice bu ñuy wax SPID nit ki mën na xam ñaata nga yoreel réew mi jël say matuwaay parce que moo gën di toog bañ na la xëy nangu nañ sa oto wala nangu nañ sa kër su dee am nga kër parce que ku fayul impôt mën na nangu kër gi su dee kër gi yaa ko moom. mën nañ séquestrer xaalis bu bëri bu ñu fekk ci sa compte. donc immigré bi am na possibilité pour xam ko. am na possibilité. codice PIN bu IMS soo ko yoree da ngay def strato contributi da nga gis wala non da nga mën nga de IMS sax mën nga dugg dem agenzia bi nga xam ne mooy Equitalia la tuddoon mën nga dem xool bor yi nga xam ne multi yeeg contributi yi nga fayul taxe yëpp mu nga foofu tëdd di nelaw. nga xam ko jël say matuwaay moo gën. dëgg la parce que maa ngi nettali toujours benn Bengalais dafa gagné woon 35 000 euros ci xoos yi nii gars yi viré ko xaalis bi ci comptam mu kontaan dem di jëli xaalis ba bi mu ñëwee banque bi ne agenzia dell'entrato nangu na 35 000 euros yi ba noppi di la toppaat 180 euros ba noppi di ko toppaat xam nga loolu soo xamul mbir mi li ci war moo dina réew mi soo ci nekkee peut-être am na yenn bor yoo xam ne mënu koo fay mais nga xam ko jël say matuwaay lu mel ni ci rotamation ne amee nga déposé ci waaye di liggéey yore registre de commerce bàyyi impôts yi di ñëw ci sa compte rek bés dina am xaalis bu bëri jaar sa compte gars yi na ko kepp waaw te ñu ngi commencé nag loolu comme def nañ ko ci salaire yi dinañ ko def ci compte yi wax nañ ko sax ñoom wax nañ ko ci manœuvre bi li ñuy wax manœuvre budgétaire bi nga xam ne ba léegi sax pare guñ ci assemblée nee nañ dinañ commencé di pignorare compte bancaire yi ak salaire yi donc te loolu lu bees la bugguma suñ mbokk sénégalais yi loolu bëri mais nga caytu xam yow ñaata bor waxuñ nga fay ko waxuñ mënoo koo fay yëpp mais nga seet yan moyen nga am yu mel ni rotamation wala rateization parce que su fekkee ne li ngay gagné bëriwul su fekkee ne yoreel nga xaalis mën nga ko fay en 120 mensualité. maanaam daal xam ko. dem càmbar xam ko. xam ko dem gis gars yi daal bu ñu la ko mënee yombalal ñu yombalal. maanaam suñu la ko mënul yombal sax au moins nga xam ne yow kat. am nga bor fi. am nga bor am na loo xam ne xaalis yoo xam ne doo ko jaarale ci sa compte. wala compte xaalis yoo xam ne doo ko manipuler fii ci réew mi.
parce que am na bor yoo xam ne soo ko yoree su xaalis bi demee sa compte gars yi dañ ciy teg seen loxo mais li gën a baax mooy nga xam ko dem waxtaan ak agence de l'Intrate fii du États-Unis xam nga États-Unis soo fa yoree yenn bor yi dañ lay tëj muy ni ñu koy waxeeti les kii financiers là les délits financiers prison yi ñuy tëj ñooñu prison spéciale aux États-Unis fii amugu fi mais ñàkkul ne sax peut-être Salvini su yéegee lu mel noonu mën na ko dugal pour loolu mus naa ko dégg mu koy wax que moom su yéegee ku fayul impôt ñu jàpp la comme ni Trump comme ni ñuy defee États-Unis donc même Allemagne sax loolu am na fa mais nag Italie amugu fa mais nit ñi jël seen matuwaay vraiment su ma sañoon li may wax ñëpp xam ko dégg ko surtout nag ku fi yore responsabilité nekk fii ay famille ngay fayeeku salaire ñuy dagg 250 wala 300 euros pendant 10 ans dafa métti alors que soo demoon mën nga def ratisation boo xam ne peut-être 50 euros wala 100 euros maximum ngay fay par weer mu gën a yomb ci yow mu gën a yomb donc parfois nit ñu bëri dañuy déglu mais duñ ci jëlee leçon dañuy naan xaa rek waaw ah non garaawul amul problème fekk nag réew mi fi mu nekk nii dafa changé Italie dafa changé trop il y a 20 ans ci ginnaaw par rapport ak dafa changé ci ban fànn maanaam dafa gën a état bi ni muy doxee dafa gën a jafe daal dafa gën a compliqué daal dafa ndax lépp nag internet léegi dafa permettre état bi lu nit di def ñu xam ko lu nit di def ñu xam ko téléphone bi tax na bi ngay yore foo mun a nekk guddeeg bëccëg su leen neexee ñu xam ko localisation te loolu amuloon avant dëgg la xam nga xaalis Western Union PostPay xaalis xam nga léegi mënoo koo yoree nii rek di wër ak moom il faut nga am foo ko dugal te foo ko dugal dinañ ko xam traçabilité moom la ñuy wax ci français muy traçabilità foog naa ci italien donc loolu dañoo am moyen xam nga léegi wax naa ko fi commerçant looy jënd di jënd sans facture sax danger la léegi parce que léegi ñiy jaay dañ leen imposer bu ñu defati facture këyit mooy facturation électronique maanaam facture bi mu lay defal balaa nga koy jot doy jot agence de l'Intrate ñëw ci sa plateforme kooku plateforme buñ créé donc soo nee commerçant la nga toog du 1er janvier au 31 décembre agence de l'Intrate musul jël gis facture boo jënd. ba pare ñu ne commerçant nga day xaw a dañ naan wala da ngay sàcc di jaay. yooyu yëpp nag dafa changé te ni may waxee ñun moodu yi dañoo war di adapté wu par rapport ak changement yi. mais mbir mi changé nga bëgg mel ni y a 20 ans la nga doon doxalee nga koy doxalee loolu erreur problème difficulté bu mag la nag suñu biir communauté. dëgg la jërëjëf Baye Diouf ci leeral yooyu nga indi ci ponk boobu nekkoon pignoramento conto corrente yi ak ñi nga xam ne bu ñu fayul taxe lu mën a dal seen kaw. je pense que donc suñu mbokk yi war nañu gën a mën a fagaru nag. ñëpp nag ñun comme ni ma waxee Sénégalais yi presque ñëpp am nañ problème boobu bu ci kenn yaakaar ne nit a tane sa morom. problème yi impôt ñun dafa nekkul suñu aada. xamuñ ko suñu aada. waaye Italie bu njëkk doonuñ ci sonal nit nañ ci jóg. léegi daal réew mi changé daal. réew mi changé. nit ku nekk war nga xam say mbir parce que say këyit nguur gi nga ko yore nga xam ko nga ñàkk a xam nguur gi nga yor gis lépp. donc nga dem di ko caytu xool lana fi nekk. kuy fayeeku salaire mënoo fay une seule fois bori 20 000 euros. wala 25 000 euros. mais nga xam ko xool yan matuwaay nga mën jël ci sa doxalin balaa ñuy nangu sa salaire. parce que dem wax ak ñoom moo gën toog ba naa yeew rek ñu ne la capit fay bor nag fay impôt nag lu métti la ci réew mi parce que dafa diis ba noppi métti. waaw IMS rek 4 000 euros presque pour contribution IMS pour commerçant yi dafa diis. dafa diis parce que ci njaayum commerçant mbedd yi rek nga war a fay 5 000 euros ci at. dafa bëri malheureusement réew mi noonu la taxawee donc su ma sañoon daal mbokk yi ñu jóg ci xam caytu. nga caytu te léegi nag jarul sax dem agence de l'Intrate ñun ñu bëri dañuy ñëw ci bureau bi suñ toogee avec seen codice ñu tiré leen seen strato compte débito yëpp yu débito fiscal yi ñore wala contribution IMS yi ñu xam ko. wala multu sénégalais buñ ciy fay multu nga dem fay ko bëriwul. parce que dañ naan yoroo dara. parce que soo yorul dara kenn du la mën nangul dara. mais léegi nag salaire yore la. waaw multu moom amende muy amende oto
rarement ngay gis ku yor allemande rek dem ca tabakaay ba fay ko da ngay dugal ci sa oto wala nga sànni ci mbalit mi loolu maintenant wax dëgg yàlla lu war a jeex la waxuma ko nag pour tiital nit ñi mais ñun ñëpp a yem ñun ñëpp on a problème fay taxe parce que bi ñu ci bëri dañoo ñëw Italie te mosuñ dem impôt fay impôt loolu xam nga li may wax xam nga ci dara waaw voilà donc ñu gën a fagaru daal ci ñu gën fagaru ci mbir yu demee noonu waaw ñu gën fagaru daal mooy li nga xam ne daal mooy li gën voilà jërëjëf Baye Diouf ci leeral yooyu nga jot a indi ci ponk boobu dañuy xuus rek dem ci beneen ponk ba tey fii ci réewum Italie muy ay cas de racisme yi nag ñu koy faral di gis ci jamono ji am na nag ñu naan ay cas isolé la ak yu demee noonu mais saa su nekk dañ koy gis dañuy gis sax ci say plateforme ngay def di dénoncer cas yu ni mel lan moo waral climat boobu actuellement bon lan moo waral climat boobu effectivement gis naa sax tey maa ngi doon lire suñ benn mbokk boxeur bu nekkoon ci sud bi muy wax ne dans 20 ans Italie ku la romb dala doon nuyu di waxtaan ak yow mais léegi dafa changé toujours loolu lan moo ko waral mooy peut-être politique acteurs politiques extrémistes yi dañoo bëri parce que Italie déjà à part la Lega am na beneen parti bu ñuy wax Fratelli d'Italia am na lu ñuy wax Casa Pound am na Forza Nuova ñoom daal ñooy xam ba daal waaw ñoom ni ñu koy wax c'est les héritiers du fascisme ñu ngi naan duñ fasciste mais c'est les héritiers ñooñu dañoo commencé am doole te nit ñu bëri xam nga soo leen ñemeloo rek ñooñu dañ leen di ñemeloo parti politique yooyu dañ leen di ñemeloo parce que ku mel ni parti Salvini bi nga xam ne saa yoo fi duggee su benn africain defee njaaxum soo demee ci page am da nga ko fa fekk moom lay njëkk a génne loolu nag moo tax ba noppi ak duñ koy wax ci bateau yi ñëw ci géej yi ñu wane boy noir yi tafan tak àndandoor di woñ leen di wàccee xam nga loolu day dem ba nga xam ne day sentiment d'exclusion de rejet boobu day nekk ci ñoom quoi mais affaire yi racisme nañ waxante dëgg nag réew yëpp la am réew yëpp la am yal nañ def rek suñu réew mu bañ faa bëri bañ faa yokk muy préjugé donc Italie parfois dafa am des vrais racistes am na en Italie mënuñu wax ne ñëpp raciste nañ mais des vrais racistes am na en Italie maa ngi gis benn xale bu jigéen buy football Juve jóg nekkoon anglaise nit ku ñuul ba ne bàyyi na ndaxte dañ koy sonoon ci stade yi Mario Balotelli keroog tamit ba muy football fii ci Brescia gars yi di ko yuuxoo comme yuuxu golo moom it mu mer am na beneen métis italo-congolais ñu koy wax Maxime moom nekk équipe de rugby nationale bu Italie la nekk doon dawal otoom benn italien romb ko saaga ko négro di merde demal sa réew alors man li may wax moom mu calme vraiment mu calme waa ji Maxime dem après dem ci page Facebook am def ay commentaires ma yàgg di wax ne leen li ko Youssou Ndour doon wax doxal sa dox doxal sa dox moo di ne nañ éviter ak di jaayant di affronter wu ak ces racistes c'est vrai raciste parce que daf lay tarder le temps maanaam mu bañ a doon ay provocation daal waaw suñ la provoqué surtout nag su fekkee ne yow kenn nga fexeel nga wut ay témoin dem porter plainte que di saaganteeg moom parce que parfois dañoo violent te dañuy am seen problème yi personnel bañ la ko bañ bu ñëw xëpp la ko mën nga leen tontu fekk ñu ngi pistolet wala ñu nga paaka ñu jam la ko lu am la de li ñuy wax ne luñ gis la fii ci réew mi man samay doom dama leen di wax ne bàyyi leen di xeex ci mbedd mi parce que fii tem ñu rey la waxuma la sax ki mi xam nga li may wax sud ba la ëppee ndax njaboot loolu bugguma jaar seen tur dëgg la man ni ñu koy waxee ni ma xamee loolu moo di ne am na benn waaye bu mu loyoon bureau mais ndekete raciste bu mag la lu nekk li ma bind yëpp maa ngi ko yore def ma dara lu dul dem porter plainte xaw ma ndax comprendre alors que su ma jàppantal ak moom mag la mën naa ko gaañ su boobaa man maay nekk ci coono leneen mën na ci xew leneen mën na ci nekk te nag réew mi kenn du fajal sa bopp réew yëpp sax la war a doon kenn warul fajal sa bopp nit su la saaga wala mu def loolu fexeel ba nga am ay témoin nga dem parce que sinon
soo nekkee borom njaboot di jaay ne gis sa bopp mbëkk waa ji soo ko mbëkkee mu daanu da ngay dem nekk ci coono su la mbëkkee nga gaañu da ngay nekk ci coono kon nag pour bañ a perdre sa temps xam nga am na benn jour may dox boor yi centrale benn clochard topp ma di saaga ma gestu ko xool waaw ma gestu ko man ko kii su ma demoon di ko dóor bu police fekk ma fi man maay nekk ci problème mais dama rey rek continuer dem suma yoon ku la xamul lu mu wax ci yow lan la du la tax yaa ngi dégg donc te nag loi bi moo nit su la saagaa nga dóor ko yow mi dóore yaay am tort yaa ngi dégg pour nag loolu maa ngi koy wax suñ boy yi parce que parfois dañuy bëgg da ngay perdre sa temps parce que da ngay yéeg soo demul prison sax da ngay yéeg tribunal ak yéeg police mu perdre sa temps te wax dëgg yàlla temps kenn amu ko fii ñooñu tardé nekk raciste buñ la tardé loo mooy li may wax rek woy Youssou Ndour bu doxal sa dox waaw doxal sa dox waaw loolu laay digal parce que nag raciste kenn mënu leen changer ku la xamoo ignorant la sax yenn yi parce que nit romb la xamoo ko nga koy saaga mooy vraiment manque civilisation donc man li ñuy wax mbaam du la weq nga ne da nga koy weq waaw mbaam su la weqee da ngay jéem a sori waaw mais mbaam weq la parce que mbaam raciste yi nañ leen wax ay mbaam lañ parce que bañ nit te xamoo ko mooy mbaam nga waaw su la weqee bul ko weq jéemal fexe nga porter ko plainte mais su la weqee nga weq ko rek nga nuroog moom est-ce que yaakaaroon ne aussi ci beneen fànn ne tamit parfois tamit suñu mbokk yi mbokk étranger yi dañuy gaaw a crier au racisme te pourtant dara du fa am est-ce que cas yooyu tam du faral di am waaw kooku tamit dinay am par manque de compréhension par manque de compréhension parce que da nga bëgg dara ci benn tubaab mu bañal la rek nga ne dafa raciste nga ne raciste loolu foog naa ne affaire victimisme la c'est vrai yi tàng dugg ci administration des personnes antipathiques wala nga dem questura gis fa un policier antipathique mais fekk waxula wax ju déplacé wu bañal na la dara am nga ci droit wala amoo ci droit ngay xool soo ci amul droit même joxlu ko jaru ngay wax ne affaire racisme te nag il faut éviter di jiiñ ni racistul parce que moom mën na la porter plainte dëgg la diffamation la loolu foofu laay waxee waaw nga jiiñ ni waa rek nga ne ko tu es un raciste moom su ko neexee mu porter la plainte parce que day faral di am tamit ci suñu communauté yi dañuy gaaw a kii daal parfois par exemple raciste li nga ko mën a wax mooy ku la saaga wala vaye nel toi paese wax ju ñaaw mais bañ rek nga ne ko raciste moom su ko neexee mu porter la plainte donc il faut faire très attention racisme ni ñu koy xeexee mooy ñu organiser wu di luñ gis ñu dénoncer ko mais parfois nit tooñ la sax nga dem porter ko plainte xamoo sax temps bi yow rek nga porter plainte temps bi mu lay jëlee ci réew mi ça m'est arrivé c'est des cas yoo xam ne depuis 2013 maa ngi yëg ko wàcc te man maa dem porter plainte xam nga depuis 2013 déjà waaw ni ñu koy waxati premier procès ma gagné mu def appel dégg mu dem ab te loolu yëpp da ngay jël avocat fay ko xaalis te loolu yëpp da ngay jël avocat màgget la woon mu saaga ma wax ma dem porte ko plainte mais maa ngi ci porte plainte maa ngi ciy jóg tous les jours suba avocat ma ne ko xoolal affaire bi toll parce que moom jaral na ko mu fay xaalis bu bëri loo xam ne man du ma ko fay ci avocat heureusement avocat bi may défendre suma xarit la mais il faut faire attention quoi parce que tu perds ton temps tu perds ton énergie xeex xuloo rombal quoi rombal comme doxal sa dox waaw doxal sa dox quoi doxal sa dox jërëjëf Baye Diouf ci leeral yooyu nga indi ci naka la ñu war a comporter woo rek ci loolu jeunes yu bëri nag il faut ñu dugal leen seen bopp mu leer waaw mu leer fii du Sénégal nga xam ne booy day wax nga ne ko tëy dóor mu daanu fii du moom te Sénégal loolu sax dafa war a jóg fa naa ne sax amatu fa yaa ngi dégg donc tu perds ton temps quoi tu perds da ngay perdre sa temps perdre sa famille sa njaboot temps parce que jóg fii ku fii liggéey nekk opéra yi di fay ko 1200 nga war a fay avocat 2000 euros xam nga sa at day yàqu donc wax ma ñu muñ nag wax ma ñu noppi comme ni ma booy boobu doon wax naan tête basse nga dem non c'est pas ça mais nga jël say matuwaay nga porte plainte que ngay xeex ak moom quoi. parce que yoon am na lu mu ci wax daal. waaw yoon am na lu mu ci wax parce que sinon mën nga ci perte temps mën nañ la ci rey
fii am na ci ñoo xam ne racisme moo leen wax dara ñu tëm racisme di fekk mu ngi pistolet jóg dóor la parce que loolu lañ bëgg nga wax ñu jam la paak wala dóor la bal des bêtements dans la circulation dara gën ko métti nag te loolu tiitaluma kenn mais daal vraiment xeex fajal sa bopp amul njëriñ fii ci réew mi dëgg la Baye waaw su ngeen bokkee groupe nag te ñi nga raciste su ngeen nekkoon groupe léegi loolu rek lañ ragal duñu wax benn daal waaw benn la ñuy bëgg donc su ngeen nekkee groupe kenn du leen ñeme mais nag bref ci loolu daal li ma ci mën a wax bëri na mais sujet bu ma touché la parce que dama ci am expérience pratique yu biir donc te bugguma jeunes yi ñu leen di jàmpaaka wala rey leen ci lu ñàkk fayda ci réew mi te loolu dafay bëri waaw dafay bëri xoo dugg ci train comportement aussi dafa baax parce que dugg ci train léegi bi may ñëw maa ngi dugg ci train nigérian bi di yuuxu ca kaw waa train bi di ko xool ku ko wax yooyu noppil mu xuloog yow wala ne la da nga raciste façon yooyu tamit foog ñu koy moytu yooyu tamit na koy moytu ñu koy moytu ci train non seulement mu ngi wax WhatsApp mais mu ngi def viva voce ki muy waxal te di yuuxu nag xaw ma waa Benin City la xaw ma ñoom daal wax naa xamuñ ko sa mbokk yi sa mbokk Benin City Benin City waaw voilà jërëjëf Baye Diouf jërëjëf ci leeral yooyu nga indi donc façon yooyu buy faral di am daal nañ ko teg ci yoon daal parce que comme loi am na ci lu jëm ci loolu def naa moom mooy gën a yomb daal surtout nag yow ki lay saaga xamu la dëgg la noté ko rek demal mais solo saa nga saaga ko gis naa pa boo xam ne dafa wax ne xaw ma lan soo ñëw ma dóor la pistolet dégg naa mu koy wax jërëjëf Baye Diouf dañuy xuus nag dem Sénégal ubbi beneen ponk ba tey ci waxtaan bi mu di rek gaal gi suux ca Mauritanie parce que temps yi rek waxtaanoon nañ ci wàllu migration irrégulière ak yu demee noonu ba waxoon sax ne sferi daal daanaka wàññeeku na woon ci ñu doon jël gaal yi di ci suñ côte sénégalaise yeeg yooyu di dem côté Espagne ak yu demee noonu wàññeeku woon na moom wax dëgg yàlla wàññeeku woon na waaye nag gis nga rek barke démb ñu gis benn gaal bu jógee woon Gambie doon bëgg a teer si Europe mu suux ca Mauritanie benn ci bëri daal ñàkk ci seen bakkan ay sénégalais ak ay Gambiens mu mel ni encore nit ñaa ngi tàmbalewaat di jël gaal yi di affronter danger yi nekk ci biir géej gi tout à fait waaw Augustin information boobu bi ma ko yëgee bërki dem wax dëgg yàlla suma yaram dafa daw parce que dama cee jot ay photos d'ailleurs publié naa ko ci suma Facebook ay xale jigéen yu bëri yoo xam ne apparemment elle n'était pas dans le besoin parce que su leen gis ñu ngi solu rafet karaw yu cher yooyu ñu takk bàyyi yooyu yëpp di jël géej gi foog naa ne jot na wax dëgg yàlla chef d'État yi commencé jël ay mesures parce que li jaaxal affaire nit ñi moo di ni 195 personnes lañ fa na dugg ci gaal jógee Gambie traverse Sénégal ba boori Nouadhibou te tasewuñu kenn ci géej gi muy affaire bu doy waar donc li ma ci mën a wax moo di ne le cas des jeunes africains vraiment war nañ caytu gouvernement yi ñu jóg ci quoi parce que li dee ci géej gi kenn xamul nan la toll yi ñoo feeñ mais am na yoo xam ne sax kenn du ko yëg dëgg la mbir mi dafa douloureux vraiment man daf ma touché personnellement parce que dama gis audio yeeg yooyu yëpp ñu yónnee man de la Gambie am na ñu ma ko yónnee mooy photo yooyu ma jàllale suma Facebook waa Gambie ak ay audio yu ñu def ci seen biir xamante ñoom ñi gaañu ñu xamanteeg ñu xamanteeg ñoom am na ci kenn sax ne kenn ci gaañu moo togg y a une semaine moo doon togg seen ngénteem ci këram xam nga loolu wax dëgg yàlla ñun de ñi nekk ci diaspora bi xaw ma luñ ci mën a def mais war nañ ci daal prononcé wu ñun foog naa ne au niveau du syndicat bi ñu taxawal dinañ ci jéem a wax jéem ci loolu rek lañ mën jéem cee wax luñ ci mën a jàpp sensibiliser di demander médias yi nañ wax booy yi buñ jëlati géej gi Europe li tax nit jël géej gi nekku fi ay coono rek fi nekk fii ñaareel ba réew africain yi nañ leen sooytu surtout Union africaine CEDEAO nañ fexe ñooñu affaire yi booy yi ñu teg ko ci kanam sinon mouvement bu gën a métti li mooy ñëw lu gën a métti li mooy ñëw. parce que duñ ci faral di addu daal di ci. diñ ci wax dara di ci wax. non suñuy réew yi. xam nga lu mel noonu italien bu su amoon fukki italien gaañ bi nu rek léegi nga gis gouvernement yi daanu. mais loolu mënul am suñu réew. parce que loolu ñuy wax démocratie di ko ndamoo amul parce que
bateau le Joola c'était pas affaire immigration 2000 personnes gaañu si noonu te réew ma à part ministre ba nguur ga daanul muy wane ne démocratie amu fa. waaw parce que c'est des événements douloureux yoo xam ne suñ pays bi ñu ngi koy vivre te kenn du ci wax foog naa ne île aux serpents xaw ma am na ñu fa doon dem tamit am ñu ci. waaw yooyu manque de sécurité loo xam ne vraiment discours politique yee xeex politique yeeg yu mel noonu di wax démocratie fekk loolu du démocratie parce que démocratie fu mun a am te nit ki mënul lekk mënul naan mënul jàng mënul liggéey kooku du démocratie démocratie day permettre bien-être nit ñi améliorer seen vie démocratie c'est pour lu la neexul nga wax ko mais su fekkee ne lu la neexee soo ko waxee te du am solution kooku vraiment anarchie lay indi te lii affaire yi bateau yi anarchie la moo di ne nos états ne sont même pas capables de gérer leur espace maritime parce que su amoon un système de monitoring foog naa ne ñooñu dinañ leen gis et tu comprends mieux pourquoi un président comme président Macron mën tiim suñ président yi di leen menacer barki dem ba gis nga ko waaw di leen wax il faut ngeen jël position mooy wane ne rek amaguñ ay état suñ pouvoir yi dëgëraguñ parce que problème yi ñi concerné mënuñ ko régler li ñuy wax yëpp parfois comme li ma doon wax mooy slogan yuy nax nit ñi te loolu wax dëgg yàlla war nañ ci yee xale yi ñu ci jën ñu jóg ci parce que tey lépp luñ mun a def moo di ne une bonne politique de communication pour avertir xale yi ci mbirum géej yi am na ñuy traverser désert bi di dem Libye dégg naa ne xam nañ fi ñuy jëlee bus am na ci sax boori crédit foncier Dakar foofu lay bus yi déparé dégg naa am na ñuy déparé Kaolack te loolu gouvernement bi le système de renseignement pays bi da ko war a xam pour ñuy bloquer ñoonu waaw loolu liñ ci mën a wax Augustin bëri na li ñuy def rek mooy di ko méttitlu tey méttitlu te di ñaan ñëpp ñu xam naa ne ñëpp ñu ko seetaan tey photo yi ma dugal ci Facebook ñu ngi koy méttitlu parce que c'est pas normal c'est pas normal 60 ans après les indépendances ñu toll foofu donc il faut beneen ordre mondial beneen surtout nag ordre continental africain pour yu mel noonu dañ waaw man soo gisee may sonn yëpp ci suma liggéey parce que dama xam ne booy métti na Sénégal te am nañ war nañ bëgg génn ñu ngi wax ñu bëri ngi xalaat Europe man maa ngi gëstu réew mu nekk les moyens d'immigration légale ci réew moomu lii moom ma yóbbu Allemagne te maa ngi gëstu ci ay Pologne ak yeneen réew maa ngi gëstu aussi même pays africains yi parce que pays bu mel ni Rwanda ak yeneen yu mel noonu mu ngi jéem a accueillir les immigrés y a des te immigrés sénégalais yi nekk Afrique ñoo ëpp téeméeri yoon immigrés sénégalais yi nekk Europe donc jéem a jox booy des voies d'accès suñ mënul liggéey seen réew parce que immigré bonul mais ngay dem te xamoo fi nga jëm mooy problème waaw donc te ñun immigration dafa jëriñ Sénégal depuis les années 40 parce que les premiers ouvriers immigrés en Côte d'Ivoire c'était des Sénégalais ñu ngi fa ba léegi seen sët yaa ngi fi ba ñu ngi yeneen pays africains yi te problème doonul am mais maintenant pourquoi ñu délaissé yooyu yëpp mbëmb Europe au prix de leur vie wax dëgg yàlla loolu war nañ cee gëstu xam wax ci mais nag maa ngi méttitlu trop mbir moomu. ñu déparé Gambie est-ce que yaakaaroon na aussi réewum Sénégal quand même xaw na jël ay dispositions parce que gaal yi jógee léegi Sénégal. di jéem a ñëw Espagne ak yu mel daanaka bëriwul parce que cas bi dañu ne gaal gi Gambie la déparé. Gambie la déparé mais mënoo dem Mauritanie te jaaroo Sénégal. donc Sénégal espace maritime bu Sénégal daanaka ñàkk na am ay contrôle yi nga xam ne ñoom ñoo waroon daal pour mën a intercepter ñooñu. intercepter loolu. ñoo ko waroon def. te léegi avec hélicoptères yi avec l'exploitation pétrole am na ay hélicoptères yoo xam ne ñu ngi ko yu jógee Europe ñu koy jaay Sénégal yoo xam ne dinañ mën contrôler l'espace maritime. Évidemment on me dira toujours que le Sénégal amul moyen de contrôler son espace maritime mais espace maritime bi parce que ñoom fi ñu dee soriwul sax c'est à quelques kilomètres de Nouadhibou yaa ngi léegi ci côte bi ça veut dire Mauritanie tamit amuñ leen contrôle mais je pense que solution bi nekku rek ci contrôler l'espace maritime solution bi mooy comme ni ma waxee sur le plan interne ñuy sensibiliser les jeunes mais sans nu ñu koy waxati kenn mënul nax nag yeew sa xar
lekkati neen. Effectivement parce que sensibilisation bi am na solo mais aussi faire de telle sorte que nañu mën a fixer jeunes yi aussi. par l'emploi par ay politique yoo xam ne gouvernement bee koy teg. parce que problème du Sénégal du question emploi rek mais salaire yi. parce que soo xëy 8 heures de temps par jour di fay ko 100 000 francs CFA. nga war cee dund wax dëgg yàlla day métti. surtout su fekkee ne nag da nga am famille sa yaay sa papa nga war koo dimbale ci 100 000 francs wala 150 000 CFA. même xam nga salaire yi 300 000 sax da ngay il faut nga nekk nit ku strict pour mën cee dund. dund Sénégal. mais nag warul nekk motivation boo xam ne tamit ñuy jël yenn risques yi parce que c'est un peu compliqué quoi. c'est très compliqué parce que man je me mets mal dans l'esprit de ces jeunes là fan lañ mën a parce que man ñi ma gis vraiment seen photo du ñu torox. parce que ku sol karaw yu cher yooyu nga takk ko ba noppi di jël géej gi c'est-à-dire que xiifoo. waaw xiif ak pauvreté absolue nekkul ci ñoom mais pour man fausse information ki Europe soo fa demee da ngay liggéey da ngay am xaalis bañ ba nga xam ne booy am na booy yoo xam ne ñoom bëggatuñ sax xalaat loolu leen soo leen proposé woon sax 100 millions fii Sénégal sax suñ ko amee ñoom génn la ñuy bëgg. dem rek quoi. waaw donc dem rek dem te wax dëgg yàlla kuy dem war nga dem ci lu jaar yoon quoi. waaw jërëjëf Baye Diouf léegi nag dinañu dugg ci ponk bu mujj ci émission bi ñu war a waxtaanee nag coow lu jiboon rek jëm ci sëriñu daara bi nga xam ne jàppoon nañ ko ci ayu bés yële ñu génn. waxtaan gi nag dina lalu rek ci ndax dañoo war a moderniser daara yi. wala format bi ñuy demee ak orthodoxie bi ñuy demee. fa lañ ko war a bàyyi ba léegi am déet. waaw Augustin yaa ngi soulever problème bu délicat. parce que mbir mi xam nga mu ngi lié ci xale yi niñ leen doon jëngee ci daara yi photo boobu moo indi wax ci yëpp. man yàlla def na ma jotoon cee wax parce que xaw ma woon ampleur yi problème bi. bi ma ci waxee ci Facebook ñu bëri dugg nañ di défendre sëriñ ba mel ni man bugguma mbirum daara bëgguma ko presque loolu la doon niru ci wax ji ma bàyyi wax jooju yëpp éliminer sax suma commentaire yi dem ci suma groupe WhatsApp bu syndicat bi def ko débat muy ba ma ko defee débat ma am ci njàng mu bëree bëri li ma ci amee njàng moo di ne mbirum jéng ci daara ndekete du lu bees ndekete presque pratique courante la ci affaire yi daara yi waaye bi ñu waxtaanee ci suñ groupe bi ma jàngee ci lu bëri loolu xam ne affaire bi du affaire bu ñuy traiter d'une manière légère ci suma deuxième post ci Facebook ma proposé ne nañ libéré sëriñ bi waaye topp nguuri Sénégal yàlla def na presque waa ji libéré nañ ko ba noppi def ko sursis maanaam di ko aaye ci fii ak ñaari at warutul def lu ni mel. loolu mooy sursis li tax ma waxoon nañ ko libéré topp nguuru Sénégal parce que bi mu ko caytoo dégg ko moo di ne on s'est rendu compte que affaire yi daara nguuri Sénégal mi nga xam ne ñun ñoo ko bokk ñëpp que ça soit musulman chrétien mouride tidiane nguur gi ñoo ko bokk la ko war ca mbirum daara yi mosu koo def depuis 60 ans maanaam daara dañ le amul règle définiruñu règle nan lay daara di organiser te pourtant éducation nationale bi nga xam ne ñu ne 40% du budget du Sénégal ñu ngi ko jagleel éducation nationale pour man budget boobu dafa waroon tenir compte ci daara yi parce que mënuñ am pays buy doxee à 2 vitesses maanaam ñiy jàng français ak ñiy jàng daara traitement yu utee pour man dañ leen war a doxal léegi nag ni ma gën a yaatalee xalaat gi ma gis ne Sénégal dafa am ñaari monde maanaam ñi jàng français ak ñi jàng daara ñaari monde yooyu ñaari catégorie yooyu depuis l'indépendance dañuy coexister rek mais xamantewuñ ñi jàng tubaab tamit dañoo yaakaar ne
nit yi daara yi dañoo fanatique duñ réfléchir duñ xalaat. waaw mais nag gis nañu aussi ay ñu jógee ci daara def formation ci daara ñëw école aussi. française ba pare réussir dans la vie. très bien am na ñu bëri dëkk yu mel ni Ndar ak Tëngéej da nga doon jàng daara ba pare door a dugg école française. voilà foofu la da nga doon dugg daara ba pare mais nag am na zone yoo xam ne ñoom bugguñ seen doom jàng lii bi may wax ba ma nekkee xale laa ko xam bugguñ seen doom jàng école française li ko def mooy relation bi nga xam ne moo amoon entre les familles religieuses ak le pouvoir colonial. d'accord waaw te le pouvoir colonial su ma yeboone sax looloo ko arrangé woon pour nit daara yi ñu bañ leen jàppale. ñu nëbb leen sax ba nit daara yi dañoo demoon retiré wu amuñ benn relation avec l'administration depuis l'indépendance. d'accord je pense que depuis 60 lañ am nañ indépendance daara ci réew mi la bokk daara ci Sénégal ci réew mi la bokk. donc lépp luñ defal école française dañ ko war defal école daara yi pour man manque absence de responsabilité du gouvernement Sénégal ci daara yi dafa nekk depuis l'indépendance mooy am parce que doomu daara bi ak doomu école tubaab bi dañ leen war traité parce que loolu mooy le principe de la République. maanaam dëkk état bi jëlul daal ay matuwaay. ay matuwaayam organiser daara yi. organiser parce que mënuma comprendre Augustin ñu ne pour nga ubbi école française il faut ñu laaj la autorisation yi il faut nga am maître yu am ni te loolu fixé luñ ko daara mënuma comprendre ñu jël ay millions di ko jox école publique française bi te duñ ko jox école bay financer bay subventionner certaines écoles privées certaines écoles privées d'enseignement en langue française te duñ financer les écoles duñ définir plan ñuy financer les règles il faut ñu définir les règles lu tax defuñ ko est-ce que c'est les chefs religieux du fait de l'antagonisme avec le pouvoir colonial nga xam ne bëgguñu woon colon bi wax ci seen doxalin mais on est indépendant depuis 1960 même suñ ñu bëri gëmuñ ne indépendant mais au moins ñi ñuy fal ñun ñoo leen di fal donc du fait de l'antagonisme entre les chefs religieux et le pouvoir colonial boobu mooy continuer ba léegi parfois soo waxee dara rek soo jàngee français wala nga nekk ci observateur en langue française soo waxee dara ci daara rek dañ naan la yéefar bi ngay waxati waroo cee wax wala ku wax ci daara rek ñu ne la yow tubaab yi nga àndal loolu foog naa ne nit daara yi aussi dañ ko war a bàyyi ni nga xamee ne nit ñi nga xam ne ñoo jàng français tamit di dal ci daara yi te xamuñ ni ñu demee dañ ko war a bàyyi parce que li nga xam ne moom la ñuy wax moo di ne parfois dañuy considérer ne mbirum daara affaire yi foi la mbirum école française c'est la raison muy antagonisme entre la foi et la raison mu nekk nag problème bu mag parce que pour man foi ak raison kenn mënu koo séparer parce que nga jàng école française taxul nga nekk yéefar maanaam bañ a gëm yàlla mën nga jàng école française ba noppi gëm yàlla nga jàng daara tamit taxul nga nekk ku gëm yàlla donc te jàng daara jàng alxuraan wala jàng lu mën a nekk ci mbirum diina taxul nga bañ a utiliser sa xel parce que nag raison ak foi fu mu àndul rek day doy waar mais nga gëm te doy utiliser sa xel tamit baaxul gis naa ay journalistes suñ ci bindee nga gis commentaires yi c'est des lobbies maçonniques wala c'est des lobbies xaw ma lan lu ci nekk ñëw je pense que ku bëgg Sénégal il faut que ci mbirum njàngum xale yi nga wax ci bien que souligner naa responsabilité de l'État bi abandonner les daara sans les aider waaye nag mënuma justifier mukk jéng xale kooku man mënuma ko d'accord argument yi ñu joxe xale yi soo leen jéngul su nekkee xale su nekkee mag lañ leen di jéng malheureusement amuñ benn statistique bu démontrer l'efficacité li ñuy wax yar xale te wolof jël bant bi ñuy wax yar dóor loolu ca tangi maam valable noonu mais mënumaa gëm ne kenn mënul def ci man ne jéng dina tax xale bi gën a yaru ñaareel ba que yaa ngi parler sa question mooy moderniser
les daayira ji nga soo ko waxee am na certains milliers de daara sax dañ naan astafurlah kenn daara kenn waru koo moderniser. non te moderniser bi du dara. moderniser dans le sens comme am na école coranique yu bëri léegi yoo xam ne ay internat la ñu dañ fay jàng yu demee noonu. très bien ça ci sens boobu quoi. mais très bien. est-ce qu'il n'est pas temps que non baat bi sax mooy moderniser ko. parce que bu njëkk man bi ñu nekkee xale. àlliwoo lañ doon jàngee alxuraan. ak daa bi maanaam daa bi benn bant bu ñu doon dagg la di ko càpp di bind noonu lañ doon jàngee. léegi fa naa ne benn daara defatu ko. léegi gis naa sax këyit la ñuy utiliser mën nañ yegg ba nga xam ne alliwo digital sax day am. parce que technologie loolu yëpp xam-xam boo xam ne du tubaab yee ko moom yàlla moo ko wàcce xale bi il faut que njàngum daara ça permet nga mokkal alxuraan muy képp ku nekk diina taalibe war nga koo jàng. waaye nag aussi ñu ubbi ci moom xel pour mu mën intéressé wu ci yeneen sciences yi loolu tamit lu war la. am na école yoo xam ne sëñ Mamor Mbacke ibnu sëñ Mourtala mu ngi ko ubbi ci Sénégal yëpp. te foofu da ngay jàng yëpp. day jàng xam-xam jàng alxuraan jàng arabe jàng yëpp franco arabe lañ leen. je pense que am nañ des cas d'intellectuels arabisants qui ont eu des rôles très importants dans ce pays. waaw même dans le journalisme avec. suñ frère Sidi Lamine Sidi Lamine Niass yal na ko yàlla yërëm mais aussi yeneen intellectuels arabisants même dans les ambassades am na de hauts intellectuels mbàkke yoo xam ne ñu ngi ci dañoo jàng français jàng arabe donc waruñ séparer ces deux mondes. état bi tam def ci wàllam. état bi def ci wàllam. man je ne peux pas comprendre jusqu'à présent question boo xam ne bëggoon naa ko poser le ministre de l'éducation pourquoi le ministre de l'Éducation nationale n'intervient pas dans l'organisation des daara en collaboration avec les chefs religieux. Évidemment, lépp loo mën a def ci daara yi il faut nga def ko déggoo koog chefs religieux yi. C'est comme la même chose lépp looy def ci église mënoo koo def te déggoo koog monseigneur yi ak prêtre yi il faut ngeen déggoo dégg nga li tax may wax loolu xam naa ne catholique nga te xam naa ne aussi xam nga lu bëri ci Sénégal. te ñaar yooyu wax dëgg yàlla dafa nekk mooy li nga xam ne moo yore Sénégal. donc je ne peux pas comprendre que affaire éducation nationale duggul ci parce que nit mënul soo jàngale diplôme boobu loo mën a jàngale Sénégal dañ naan la ana sa diplôme ban këyit nga yore dinañ la former ci pédagogie. mais pourquoi mënuñ maître yooyu ñuy maître coranique yi ñu am lijaasa boo xam ne wane na kii kat mokkal na alxuraan ba mën na ko jàngal parce que mokkal ko taxu koo mën jàngale. pédagogie bi te xale pédagogie moo koy jàngal maintenant dafa am leneen ci biir daayira yi luñ ci boole loo xam ne redresser xale bu të ñu yóbbu ko daara pour redresser ko xam naa ne c'est une mission très difficile. parce que di jàngale ba noppi di redresser xale benn structure di ko occupé wu pour man lu jafe la. lu mën jafe la bon. peut-être am na daara yu ko def réussir si mais il faut que ñu définir selon moi te su may wax définir du l'état mooy jël ñëw imposer l'état mooy fexe famille religieuse yi parce que nag chef religieux yi nag jàmm lañ bëgg de ñu jiite xalif yëpp jàmm lañ bëggal Sénégal amul ci benn xalifa buy oote coono amul ñiy oote coono mooy mbuucàmbu ji nekk ci suuf mais xalifa yi chef jàmm lañ bëggal Sénégal lépp luy sonal Sénégal dañuy fexe wis ci ndox mais parfois soo waxee rek ay waa ma demba ma sàmba boo xam ne du xalifa du kilifa ñëw di état attaque nit ñi di wax fu taxaw je pense que mbir mi taxaw te ni nga koy waxeeti man ci suma groupe WhatsApp bi am na ñoo xam ne daayira Serigne Saliou lañ jàngee nee nañ Serigne Saliou musul bëgg ko dóor xale ay audio yu doy waar laa ci déglu que Serigne Saliou ku bëggoon xale yi la kon nag bu fi kenn wax dóor xale wala jéng xale moyen absolu d'éducation efficace mën na efficace ci kii mën na bañ a efficace mais jéng ak weñ dafa rafetul maintenant noonu mu terminé wax dëgg yàlla pour calmer les choses rek la je l'avais déjà prédit sur poste avant muy génn mais nag waruñ seetaan ndongol daara te xam nga li ca gën a doy waar Augustin moo di ne ñun Italie lañ nekk
juróomi weer ci ginnaaw xam nga amoon nañ ñetti sëriñ ñu arrêté woon ñu doon jàng daara ci dëkk bu ñuy wax Santa Croce ci Toscana. waaw parce que dañ leen fekk ci seen kër. ñu déglu leen mettre leen sous écoute téléphone ñuy dóor xale yi ci daara bi ba ñuy jooy. dëgg la ñu arrêté leen. te ba ma ko waxee di wax ne sëriñi daara yi nañ def attention ci réew mi mais kenn weddiwul. fii am na xale yu fi jàng alxuraan ba wàcc te mosu leen jëng kenn mosu leen sax dóor. dëgg la. mais nag quartier boo xam ne alxuraan dañ fay wax 24 heures sur 24 fa laa juddoo fa laa yemal ko. donc sénégalais la kenn gënumaa doon musulman kenn gënumaa doon sénégalais lépp lu concerne Sénégal dañ cay war a wax suñ position lépp lu ñuy wax rek mooy lu ñuy wax rek nañ ko def ak modestie nañ ko def ak waxee nu rafet. mais nag ne yow maîtriser woo lii xamoo ci dara ñu bëri loolu lañ ma doon tontu ci Facebook. erreur bu mag la. erreur bu mag la parce que su ma xamul dara tamit ni daayira yi di organiser te bien nag te wër na yàlla xam naa ci lu bëri parce que Saalum laa dëkk Saalum réewu daara la xam naa fa lu bëri bien que nag su ma njàng ci daara soriwul waaye nag wax dëgg yàlla xam naa ni daara yi di doxee xam naa ni daara di doxee te nag kenn mënul dugal suma bopp ne xale pour mu mokkal alxuraan dañ ko war a jëng kenn mënu ko dugal suma bopp. waaw loolu daal laa bëggoon indi j'espère que li ma wax offender wu ma kenn. mais damay wax parce que Sénégal ñoo ko bokk kenn gënuma koo bëgg kenn. dëgg la musulman laa kenn mënul wax ne yaa ma gën a doon musulman wala mënumaa wax kenn maa la gën a doon musulman. d'accord. julli topp yàlla def lu baax loolu lay ñaan tous les jours ñëpp foog naa ne moom la ñuy dox waaye nag problème boo xam ne suñ réew la àddina bi yëpp di ñuy seetaan. parce que affaire yi xale yooyu journaux Europe yëpp bind nañ ko on peut dire qu'on s'en fout mais ñun kenn waruñoo gën a bëgg lu baax. dëgg la waaw kenn waruñoo nga baal ma rek ci guddaay bi. jërëjëf Baye Diouf ci leeral yooyu yi nga indi par rapport ak sa position ci daayira yi modernisation wala nañ doon doxee. wax ci affaire yi daayira ça veut pas dire que l'école française est parfaite ah. école publique française yi ñoo ëppi problème. kooku suñ ci naroon wax tey rek du fi jóge. yàgg naa ci wax. xale yiy jàng. toilette amuñ ko xale yi jàng tàngoor beeg yooyu yëpp problème yooyu yëpp c'est un problème donc l'éducation nationale boole daara école publique que gouvernement bi jël ci des sans créer ay états généraux wala ay commission yoo xam ne on va engloutir des milliards moo di ne il faut qu'on soit sérieux un minimum muy daf ko war a am ci école yi un minimum muy école française muy école arabe muy daara yooyu yëpp dañ ko war a am te loolu ñun en tant qu'adulte suñu responsabilité la. waaw loolu daal lépp war a lalu rek ci ay waxtaan donc ci diggante famille religieuse yi ak état bi. exact indi ay saafara ci jafe-jafe. kon Baye ñoo ngi lay gërëm bu baax mu nekkoon rek seen émission lii ci diaspora bi ñu koy def saa su nekk nag en collaboration ak Baye Diouf ak rajo defaral suñu bopp. di ko jàllale it ci Diaspora Vision. ñoo ngi lay gërëmaat bu baax a baax ci sa teewaay. di la wax rek lan ngay tàggoog suñu mbokk téléspectateurs yi ak auditeurs yi ñuy déglu ci rajo defaral suñu bopp. waaw jërëjëf Augustin tey traité nañ ay sujets yoo xam ne xaw na délicat te am na ci yoo xam ne mënoo koo wax te waxoo ko ni nga ko xalaatee. dëgg la ñun nag comme ni ñuy wax réflexion dafa baax. te réflexion xalaat ñëpp ñoo ko war di utiliser daal. dëgg la donc sur le dernier sujet bi nga laal mu xaw a délicat. wax naa li ma xalaat su ma ko waxee moo di ne pour lu defar rek. dëgg la waaw lu defar rek moo tax ma koy wax. dëgg la donc di wax téléspectateurs yi képp ku ñu déglu am ci loo xam ne d'accord ci ñu xam ne rek wax dëgg yàlla waxi nit moo dul mot. waaye waxuñ pour dal kenn waxuñ ñun suñ philosophie te noonu la ñu yare duñ wax mukk pour dal ci nit. wala pour yàq. ñun suñ demee ba nga xam ne mënuñ defar dañuy noppi. dëgg la waaw mais lépp lu ñu wax rek c'est pour defar la. dëgg la te loolu mooy principe bi te gis nga ñu ngi ko commencé ci les sardines fii ci Italie ba yegg ci mbirum daara yi Sénégal moo dina ñun wax dëgg yàlla ci ñaari pays lañ bokk. ñaari pays yooyu nag lépp luñ ciy wax rek pour defar la. dëgg la maa ngi lay gërëm di gërëm auditeur rajo defaral suñu bopp ak téléspectateur Diaspora Vision.
jërëjëf Baye Diouf mu nekkoon rek seen émission li ci diaspora bi di gërëm nit mbokku téléspectateurs yi ñu doon seetaan di leen jox dig daje beneen ayu bés ak yeneen i thème yeneen i ponk ci Diaspora Vision ak rajo defaral suñu bopp jërë ngeen jëf.